Touba ca kanam nag am nañ ci solution ndax mbedd mi 28 mètres la buntu magasin ak buntu centre commercial bu ne dañu fay bàyyi juróomi mètre def cantine bu 1,50 m bu jàkkaarloo ak magasin def cantine bu 1,50 m mu jàkkaarloo ak tali bi diggante cantine boobu ak tali bi ñu bàyyi fa ñaari wet ñaari wet yépp nag boo ko jëfandikoo noonu tali bi dina des juróom-ñetti mètre ñu barrière ko ba nit ñi mën di dem ak di dikk ba ci oto yi sax di fa mën di jaar di dem ak dikk. cantines yi nag par bloc de 4 cantines lañu koy def seen diggante dina des espace boo xam ne ni nit ñi dañ cey mën di dem ak di dikk di mën a gisit magasin yi nga xam ne nii ñoo féete ci gannaaw lii lépp nag conception bi bàyyi na xel toilette yi bàyyi na xel cet gi bàyyi na xel ba ñi fay yëngu kenn ku ci nekk yem fa nga war a yem ci gàttal daal lu méngoo ak jamono lu méngoo dëkk bu sell bii di Touba. lii nag mooy yéeney Touba ca kanam ci marché buñ ci amee ndigalal sëriñ fas yéene ko ànd ak mboolem acteurs yi dooree ko ci commune bi nga xam ne ñoo yore marché yi sous-préfet bi fi nekkal état bi association commerçant yi lu mel ne assise ak ambulant yi délégué de marché yi ak mbooleem ñu yore centre commerciaux yi ak képp kuy bonne volonté te bëgg lu baax ñor la te nga nekk ci dëkk bu sell bi di Touba bàyyiwuñ kenn wajalu rabbi minnan muajjala jalibatan minnan muajjala ya hayyu ya qayyum kullu ya mujib antal mujib wal karim wal kharim ilayka wadaka faradtu min siwak fakun bisaka khaidi ila udak وليكن ربا وليا والنصير ولي جميع المسلمين يا بصير وكسر الخيرات هذا البلد ورزقه وتدفع عنك دين ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا عكيم ونجنا من سر هذا الثمن وسر خيره وكل فتن